SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënku xibaar tey samedi di 19 mars 2022 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. démb ci suñuy xibaar ñu ngi leen doon xamal ne am na ñaari soldats yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci xeex bi nga xam ne armée bu Sénégal mu ngi koy xeex ak rebelu MFDC yi wante itam ci geneen wet ga ñii di rebelu MFDC yi ñàkk nañ ñeenti nit buñ sukkandikoo ci suñu naataanga yu IJFM. xam ngeen nag dimanche bi ñu génn ba léegi armée bu Sénégal dañoo congu xeex li nga xam ne moom mooy rebelle yu MFDC yi. Diany Arnal di directrice générale bu Sen'Eau moom nag àdduna jëmale ci facture ndox yu cher yi nga xam ne kon yenn consommateurs yi dañ koy jàmbat ne seen facture dafa cher moom nag nee na li muy woote daal moom mooy ñii di consommateurs yi ñu jëm a utiliser ndox bi daal noo xam ne nu jaadu la ndax moom nee na 2015 ba léegi lii di njëgu ndox bi kenn yokk ko fii ci Sénégal. màggalu Daaru Muxti nga xam ne dañ ciy fàttaliku gisewaatu maam Thierno Birahim Mbacke ak magam ji di Serigne Touba gannaaw bi mu delsee ci géej gi bésub tey bii lañ ko doon màggal fële ca Touba moom maam Thierno Birahim Mbacke nag gane àdduna 1862 rek la woon ci kii di Serigne Touba. moom nag ci nettali nekkoon na ku jege kii di Serigne Touba te sax nee nañ Serigne Touba bi muy dem géej moom la dénkoon communauté mouride bi. am na benn information buy circuler nag di wax ne kii di Ousmane Sonko juge premier cabinet daf ko convoqué le 22 avril ci maanaam dossier bi nga xam ne moo nekk ci digganteem ak Adji Sarr bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne bokk na ci avocat mi di maître Bamba Cissé nee na loolu wérul moom nee na ñoom ñoo ngi di avocat yi recevoiruñ benn convocation te Ousmane Sonko it recevoirul benn convocation ci date yooyu nga xam ne wax nañ ko kon nag nee na loolu ab fake news la rek. xibaaru bitim réew benn ponk lay doon am na délégation CEDEAO boo xam ne yegg nañ démb fële ca Mali ki ko jiite di Goodluck Jonathan ñoom nag dañoo demaat beneen yoon ngir waxtaan ak soldats ya nga xam ne ñoom ñoo yor pouvoir ba ngir daal xool nan la ñuy organiser waatee ay élection présidentielle ak législative lii la ñu indiloon tey ci xibaar dafa seen taw lañ jox dajal ak jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa ngoog kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24